di ñaan suñu borom boole leen defal jàmm ñu ngi jiital ñu ne beeg siyaar bi Serigne Cheikh Mbacke Madina di ñaan yàlla feeñal ci moom kimtaanu gudd fan feeñal ko ci ay rakam Cheikh Ibrahima borom ñaamar Serigne Cheikh Mbacke gaynde borom daaru ak mboolem seen rakk yu baax yi leen topp mel ni laaj nga ñu laaj bu am solo ci yéen ak Serigne Mbacke Madina ak sanc bi ci liñ ci xam mooy Serigne bi mi ngi sanc fii 81 ci ndigalu Cheikh Abdoulaye Mbacke bi mu ko sancee ci liñ ci xam mooy andi na fi juróom benni daara yu tarbiya juróom benni daara yooyee bokkat na ci ku ñuy wax Abdou Sarr moo doon jëwriñ ju mag ji mi ngi ndeng leer gi daaram jóge woon Mbañ Saw gu ndaw bokkat na ku ñuy wax Serigne Mbacke Sey ñu daan ko dàkkantele Baye Ndiaye mi ngi dëkkat ñaamar Mbañ Saw gu ndaw la jóge woon bokk na ci daara yi Maguette Dieng yàlla na ko yàlla yërëmaale sëñ Sey ñu jëlee ko Mbañ Saw gu mag tool yi nga xam ne maam Cheikh Yaba Diop moo ko joxoon sëñ Mbacke Madina ak ñetti daara yoo xam ne Daaru Xudóos lañ leen jële woon bokk na ci sëñ Mbacke Gueye mii moom sëñ Mor Alima Gueye mi fi jóge bu yàggul yàlla na ko yàlla yërëm ak sëriñ Mbacke Diop lew na bokk na ci njaboot sëñ Ablaye Diop lew na ak ñu wax Moustapha Niass moom Baye Maniam Niass moom mi ngi fi dund ni yàlla na ko yàlla yokk wér sëriñ bi indi fi juróom benni daara ci loola it ba mu koy waaj dafa woo sëñ Cheikh mi ba mu ñëw ginnaaw bi dongo yi jiitu see seet kër gi ànd ko sëriñ Cheikh ak jeexitali sëñ Tuubaa yi fi noonu yëpp dekkal kër gi sanc ko sëñ bi jox sëñ Cheikh ndigal ne ko tànnal juróom benni daara yu fa dem waaye nag da koo joxoon ndigal ne ko la nga tànn jëwriñ yu lewet ndax foofa kat dafa ami sàmm te it bëgguma ñu jàppanteeg ñoom kon boo demee nga tànnal ma ñu lewet ci dongo yi ci la tànn juróom benni jëwriñ yi ma lay wax ci gox yu fasantikoo yooyu andi leen fii ci Thièyène boole leen ak Abdou Sarr nag mu ne woon seen général di jëwriñ ju mag ji ginnaaw loolu it am na ay boroomi kër ku mel ni Baye Sëñ Ndiaye jili ne woon korox doon yaxantu doon dongo bu ne ci daara ji wàccan nag ba ne ci liggéey boppam sëñ bi woolu ko jox ko ndigalul mu ñëw wétali si fii dongo yi mu nangu loola ginnaaw bi leen fi Baye Bassirou Sarr mii fekk si di Baye Cheikh Sarr Thièyène mii ni ci fur bi muy sanc boo xam ne daal sanc bu metti woon la ci jamono yooyu nag ndax ci njëlbeenu sanc ga dongo yi bi ñu fi ñëwee dañoo takk baas ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Madina mii su guddee Serigne Cheikh arrière otom bi ba ci biir baas bi mu tàllal baawu kanam bi nga xam ne gars ñi ne ñoom lu ñu teel a yeewu dañ ko fekk mu yor ab kayam di jàng alxuraan jamono yooyu forage amu fi ab teen amu fi ndoxum siyaan la dongo yi doon root di ci naan di ko segg booba ay pële fi ne ak ay siyaan amul forage amul teen dongo yi di ci root di ci naan di ko segg Serigne Cheikh Mbacke Madina it ndox moomee ci la doon naan dexin gi dongo yi doon togg nga xam ne gerte rek la doon am ak ay keccax ak ya ca aju ci lañ daan tibbal Serigne Cheikh Mbacke Madina mu ci añ di ci reer nekk feek ñoom ba taxawal sanc kër gi seet jeexital yëpp ba nga xam ne léegi kër gi nit mënees na cee dëkk mu dem rendre compte sëñ Mbacke Madina ci la ko joxee ndigal nag ñu indi fi juróom benni daara yooyu sëñ Cheikh continué di jëwriñ nag di seen nekk nag seen jëwriñ léegi nag ci biir loolu biñ ñëwee ba sanc ba donga yi installé ci lañ xalaatu nag léegi di rooti mux bu sëñ Bassirou Sarr ci njëlbeen ga ginnaaw bi ñu bàyyi naan ci siyaan yi collecteur sëñ Cheikh gi woon ci bombaal yi donga yi daanañ ko lonk sëf ci ay bërigo di rooti mux mu jógi collecteur gi paan comme bi ñu ñëw amal nañ maanaam ay peeri nag Maguette Dieng yoroon na benn peeru nag Abdou Sarr yor ñaari peeri nag sëñ Diop lew na yor peerum nag ñu koy lonku nga xam ne 4 heures de matin lañ daan jóge fii jëm mux bu sëñ Bassirou Sarr suñ fa masaan àgg ba duy ndox 11 heures ci guddi la ñuy egsiwaat fii Thièyène Jolof aw mar di xawaree gaa yi toog di leen xaar nga xam ne loolu daal moom manes na ko wax ci sanc Thièyène ci njëlbeen gi muy sanc bu metti bu jafe woon lépp nag wax dëgg yàlla sëñ Mbacke Madina ba mu koy defit ñëw fi ngir bay ñëw fi ngir wutum koom dafay ñëwoon rek ginnaaw bi ko sëñ Blaat joxee ndigal ci càkkutee fa moom sëñ Mbacke dafay ñëwoon rek ngir dundal ndonol sëñ Touba li ak it liñ noon sañcu sëñ Touba du gent sëñ Mbacke bëgg a dëggal loola tax mu ñëw ci béréb bii ba am na ñu doon wax naan sax sëñ Mbacke Madina nu muy jógee Saalum jëli daaram di ko yóbbu léegi ca Jolof di bay mu leeral dongo ya ak ñi fi andi ne bay andiwuma fi wéeti li soxna Faati Issa Diop mii di maamam rek ko fendi te soxna Faati Issa ku ko tudd sëñ Mbacke Madina xam nga niñ demee ndax da nga naan sëñ Mbacke Madina soxna Aminta Lo soxna Ami Mbacke soxna Faati Issa Diop kon ku ko gën a jege amut kon daal ci taxawaay sëñ Mbacke Madina loolu bokk na ci li ko indi woon fii ci béréb bii mu nekk fi nag juróomi at yi nga xam ne day dëppoo ak juróomi at yi sëñ Touba am Thièyène 1907 ba 1912 sëñ Mbacke Madina 81 la ko sanc ba 85 mu jiitu ji batale dëkk bi ak taawam bu baax bi di sëriñ Cheikh Mbacke Madina mu liggéey fi liggéey bu rëy wax dëgg si yàlla jël dëkk bi mu gënal ko lu mu am ànd koog dongo yi ànd koog njaboot gi fi ne liggéey fi liggéey bu rëy wax dëgg si yàlla ñu koy ñaanal daal suñu borom yokk ko wér rokk ko ay rakam ak mbooleem njabootu bu sëñ Mbacke Madina gépp Cheikh Abdoulaye Faye. xam naa laaj bi ñu ciy teg mooy bisub tey bi
bis la bu am wàccuwaay ci taarixu yoonu murit bu am wàccuwaay ci taarixu Serigne Mbacke Madina ni mu ko waxee léegi waaye bërëb yi di bërëb bu tedd kon tey dongo yi nga sañ a soññ boo leen doon soññ ci jàppaat bis bi waaye gën a bàyyi xel dëkk bi gan kàddu nga leen di yóbbante. waaw di leen soññ rek ñu góorgóorlu ndax nun dey ren bañ gàmmoo ci Madina ci suba sa lañu Serigne Cheikh woolu buñ koy siyaar mu ne ñu na ngeen waajal màggalu gu ceen gi ren des na ko woote noonu bañ gàmmoo ci suba sa rek lañ daal di jot ndigal muy daayira ahlu tar islaahu daari ahlu tarbiya lëkkale buntu kër yi sëñ Mbàkke Madina yëpp keroog lañ jox ndigal yàlla defit bañ ci jógee lañ ne ci waajtaay wi ba barki dem ba alxames la ñu bari ñëw ñenn ñi dikk dem ñu ni ci liggéey bi waaye wax dëgg si yàlla mboolem buntu kër yi sëñ Mbàkke Madina yi ku fa dib dongo ñëw nga fekk suñu fii tey waa kër Cheikh Ibrahima Mbacke ñaamar ñëw nañ fi ak seen addiye ci njiital sëñ Xaalim Seck waa kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde ñëw nañ fi ci njiital Serigne Mbacke Madi Nakanji ak seen addiya waa kër Serigne Abdourahmane Mbacke Madina ñëw nañ fi ci njiital ab taawam di Serigne Moustapha ak seen addiya Serigne Moustapha moom sëñ Mbacke Madina moom dafa yebal ay dongam ñu ñëw démb teyit moom mu ñëwaat joxe addiyam waa kër Serigne Saliou mu sëñ Mbacke Madina ñoom dañoo inscrire wu ci daayira bi li ñuy laaj dañ koy lu ñuy teg dañ koy teg mbubb yi ñuy sol moom la ñuy sol ak waa kër Serigne Fallou moom sëñ Abdou Xarim Mbacke ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun liggéey bi soññe bi mooy ab dongo moom wala taalibe la ko war mooy xool li bëgg ab sëriñam la mu bëgg mu ne ca te sëriñ bi moom bokk na ci bëggam mooy ñu dundal dëkk bii di barab bu tedd bii nga xam ne dafa bokk ci jeexital yu Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa fu mu mas a jaar comme dañuy dem di ko saytu ji léegi ba Gabon ba Lambarana ba yeneen i réew dem ba Sarsara léegi ba Boutolemi waxuma la Thiène gi nga xam ne foo mën a jóge ci Sénégal doo dow ñaar téeméeri kilomètres wala ñetti téeméeri kilomètres te agsi woo fi kon ñu ngi soññaat mboolem kuñ bokkal Sëriñ Tuubaa rawatina kuñ bokkal Daaru Xudoos rawatina kuñ bokkal kër Sëriñ Mbàkke Madina nga jël Thiène def ko muy sang moomeel def ko muy sa dëkk te xam ne lu fi waay def Sëriñ Mbàkke Madina ngi janoog yow Seexul Xaddim mi borom pàkk bi mi ngi janoog yow Serigne Cheikh mii mu basale pàkk bi ak rakkam yu baax yi ñu ngi janoog yow ndax lu fi waay def rek Sëriñ Mbàkke Madina nga ko defal kon ñu ngi soñ ñëpp kenn ku ne nga laxasaayu waat wax dëgg yàlla te góorgóorlu daal tubaarkàlla